présentation dafa gaaw xam nga chat lay bañ té yow yaangi ni da nga fof ñun xamuñu li ngay def cher mi ngay neub nak néna la bataay ma neubuma la cher cher xam nga né yow nekk fi université la rek weekend ba weekend lay ñew mais bu ñuy am benn problème dama len koy présenter tan motax ma len koy neub yow bu sonu ma lay tontu ki di ni neub waayam ji nak di koy jox rendez-vous 3 fois té mënul fexé ba ñew téxol na billahi sama situation papa la ko expliquer yo xam nga sama papa limu mel fiir motama expliquer ni ko par 15 nga fi meuna ñew comme ça do fekk par lool rek la mais man xamna ni fenu yo tam yaay bu waxe non boy tata yow sa tian wacc na bu waji ñewé sa jaay wacc bu ñewul na ñu reer suñu reer rek ko mo sax ñu ñew nak mo ko billahi du reer tay ay dem len wax len lu tuti dama bëgg ngeen di nax rek way bu len kenn nax gis nga mama ca tollo mak sen papa sen papa day soob rek sam papa dañ ko doon dribler dama doon jaar ci palantien di yek ci mur yi may sol sax ciolé ni goor sama yere mag yu goor mom rek la doon sol di romb sam papa da du xamné jigen la ay way way nak sax bu fatane pa yu demb ya ak pa wuta yi duñu benn de dara wuté wul len ah wuté na rawté na sam papa ngay nanité la yo xam nga ni sam papa nanité la dafa bok ak sam ma ba do may jaar wax rek tegel ko ci tank heure ah kon xalal rek daam jaar sama yalla bo ci bëgge jaar di nga rek papa am sét la won sama ak sam papa gis nga sama tante mi ku top waxam do juumo ken fu mi jaar lo fa jaar bu bëgge jam xana jëm bo ah non la wuñ la xam na ci lolu waye dal man dal fune waji mom rek la bëgg ci man ndax jallo mom bëgg na tek bëgg kan mo jallo jallo bi dina ñëw tam waxe mo gisé contact ah ba mba ciop la def ko mo ngi ñu ciop rek lay di jëmono je xat wayo aw kamara gëj na la gis may ni nam la yow kan man kay mala nam mo wa nam dawe na wa na wacce ñanga yo da nga yag ci es man dal ma yegg rek nga sama cousine ma seti won ma yegg rek mu ne ma ay tubab dal ñu bëggu ñu leen liggéeyal ma tok togaay bi amul ben jëriñ wax nga deug de li de moy wërseuk dem rek commencer liggéey ci ay tubab waaw ça va bien ana ndey ndey mi ci bir ram gan wallahi way na mo na la nak mi mala gëna nam xam nga yow suma la gisul damay wër lool mom amna ah dem kess ak tok wa man numay def legi nak bo bëggé dëkk kess legi sumay dem yo baala la da kenn waxatu ko Ça va bien. Pas lu bes la. Ni nekel mus ko gis. Gis nga ko mo tama accé rek né bala may tok keur lu mbé. Ah, billahi fekk nga ma nak. Wa dimso. Dimbe ni wa rek dim. Mom ki mom après ndey mom do febrat encore. Mom ni ñeur mom melo, mom febrat encore. Sa wa xam nga yow ndey xalé la, ndey xamu dara, ndey dafa febrat.
man dina ko yobbu ñu fajj ko waye nga ñibbi rek mom mom toujours mo do febar mom toujours wa dina wër dina wër sa yu wëré rek dina la ko dama nga ñibbi rek Wah, dina ko febar ci waye dama nga ñibbi den dama rek nga ñibbi den ngir yalla dem na gis nga ki mo don ganu nday gi ci bir ki mala don wax ki moy gan gi ki man def suma fidwi li ci joge yalla na dir set man kay ngay wax ki nga xamantene dama ko ragal man duma ko miss book dama war gis nga bo gisse bu ñëk mom dal da don liggey nak bo gisse cadre la won nekkon ci ben société non nekkon fa directeur am xaaliss bi bëgg dé waye xam nga xalé goor yi ñom bu ñu amé xaaliss rek yambaaji lañu top héroïne bëgg yu ma xam moko dof lo ni yaqku na ki dé mom ay mbokam bu yebo ñu genné sen xéet mom ki dootul bax ki ni mu melni kan ma wax la ñaa xam nga yow duma lek dara bay la yaa am la bu kenn yegg di nga xewal bay kenn la ko du jox may li xewal la wërsegu tank la wërsegu bop la jox na rek dal lool nek way na xola kenn du deg ma ngeew rek mais quand on est juste une boy je suis libre outal dem ma ngi bu ko bal mais ak siwuma ma ngi bok nday ak non sax mais ñu ngi waxtan mais mi ngi paré pédi nas la la woni d'ailleurs sax ni la xiyo dañ pour jaar bi c'est vrai mais mo ko yakam de gis fu mu nek ni fu mu nek boy vigen bi fu mu dem ka nday dama ko nam ñe boy à propos je copine bu mu la tabal je crois que ya géré boy justement nga boy bobu dal depuis bi mako présenté ba légui dem ak mo dama de 3 fois jot nako RV di ko poser dama dem bam ci complexe mais xam nga moy gemlu ay problème pa bi dafa fiir wala fa yoyu xam nga da ngay waru quoi non boy bu bëgg dafa yomb quoi mais lan la boy bi wax hein yow neena dessa pa bi ndar lay jangale hein par 15 jours fay am mais bir 15 jours fay am si nga may dukkur boy bi rek na ces problème mais boy boy d'accord mais nga lolu daf ma doyul d'accord boy pa bi par 15 ans lay ñew mais dama fay baña dem am accrochage ak pa bi té xam nga buy wax may dal ci kom yeen xam ngeen ma ma koy yeen dal yeen pa la pa ba mé bo yow xana la ñaari boy ñofa nek mé attaqué benen boy bi vraiment luma la waxon la ma yoonu galé ma dem door mu daal rapidement mo problème mo su way bu nga na ñena boy yeen ni ngeen nek na boy sama pa né boy neuy li dafa wara wuté yeneen néwlé ki néwlé l'an 2000 mais dafa wara toj boy da nga am pour gérer da nga wara gérer boy ray da Hein? Mais il faut que tu te bras dessus, boy. Mais boy, je sais que boy, vous n'avez pas de chance, quoi. Par contre, moi, je n'ai aucun problème avec mes parents de Dieu. C'est la même chose. Mais si on fait demain, tu crois que l'œuvre est de Dieu. Des fois, moi, j'ai un sac, boy. Il n'y a pas de l'outil de vous jouer. Mais par contre, vous le faites, boy, ce papa, fils, sans doute, quoi, l'œuvre, qu'est-ce que vous servez pour mon balai qui j'en crois, hein? Moi, je vais te bay wi fi lo trop ne boy xam ngeen ma ragul mo gis mo jël les décisions pour dire cette semaine wala ndey mais dina xam fu may jaar fa hein et puis boy bon jour lañu woné kamuy xuma télé c'est pas quoi je très bien boy dama nan pa bi dafa am tay kamu spécial mu kalu rek ci télé xam nga dafa gaaw lelo boy fa la koy jaaré très bien ci nga gar da mo gëna mo yoon bon président Demain, c'est le moment de Gambie. Boy, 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 mais demain après journal man nañ fa jaar dafa fa sew mais demain sax d'ailleurs bon bu boy bi jaaré at lé dina ko ki ma avisé ba xam pa bi mu nga fool dit yaa na heureux na la fofu la mu calcul ba mais amna dess na ah no sérieusement parlé ak nu mu mëna téne boy war nañu wonté xam nga di nga am problème mais moy def ndey ak jé ouais Yo boy ma def non problème pa be nga ma ngi ken xaw ngay problème ci andé mais boy c'est vrai hein mais boy général fan lay tak galon
quoi général pour les tac galon pour les épaules. Très bien. Quand demain il doit jouer à gauche, ndey mu doko à droite, mo don général na nek ci digi bi. Dëgg lay ñaan ha. Bo né altra ñu taxaw, bo né anamara ñu yëgëti. Tay ngaran lay def sax. Mo reg gam de. Koy demay seen moro. Diallo ma wala na nga def numu demé ça va da fi tey ça va ni rek na mon na la ma la ra da ngay nof ma bu yam rek ah lu bes ça va ah ayo diallo li nga def noko mune yow tam nak nga mune fasi la 3e fois chaque fois suma togeré duma la gis yow tamit do xolal bu lu wax tar su nga demo demone corvée 5000 dim ci goudi lay dogu ñok mais bëggun na ñew mais waxuma lu mel sa fa bi suba lay ñew tay dafa am cours 18h05 tay dafa am cours day joxe ko kon ngon man na fa jaar def bu saw man xam na sa wax legi nan la koy jappé hmm parce que duma la dit ngon dina fa ñew te bu may ñew nana sam ben copain ah mom lay andam ba jox la waxuma la jox mais daf ko passer beur dedet bala nga ci xam dara na baye ba jant bi piqué ko nga gis bu ñewé suñu kër joy ya soxor xam suñu kër moy terminus xolal bu lox dara dañuy def bu saw sa wax legi xam luma koy def wa bo tolon ni gëni si ni nga mel ni di def yo xamanteni ni xolam set bu ci sa papa xolam set bu ci ni dal dina ndayema ko jull ndayema ko nit ku baax dafa wara xol li gor ni def mu diko def waxuma la dar lima gëna nakari nakari moy sa waji ni leng na goy di jappati ci keur bu guddé ba ci subhan ngor te xam nga ne galu daf du teer galu daf buy teer du teer fa neexu ay mbokam te man ki sama fit neme wuko sama xol dal ni meu ben nit yow sa gem kay ki dof nak te man lima ci jaxal moy yow da fi ban nit ñepp ne di and ak ab dof te dof nak te dof ya waye numé xam ngeen ne corporate bi may dugg ci mom doful mais man ni dofuma jina japp mom may fekk dof may dugg ci mom xana kay ima bi lako yalla tegg li munuma ci dara man kay ki ma bëgg ta xamul len ko moy cierno xalé bu ndaw 2 ans 2 ans ci tay la nek man koku la bëgg man waxul peul bu rafet dama ko sax waxatul ko waxatu may waxam entre salam alaykum wa men de men ça va ça va nu met nu mana la wa allo ça va yalla la ci bolé waxaw ma jam sarak la sa dom la sa lek la dama bëgg nga ko dëkk waaji nga fi fekkon kéro kiñ fa tassé lo wa fam bo wa la bëgg mu bako man dama wax waxaw ba fu nit ñi déssat ma wax kay ndey damay toga mom ci ruqi ndey damay toga mom ci dusi ndey da fune dina toga mom ci fune dina toga ndey ci bir keur rek diko dey ak diko yel ak diko xelam waye man ki bu ne leng leng ci bir keur sama fi mo fekkon ci bir damay ti xam nga ne li c'est pas normal bo bo dinañu gan ci bir keur deug la xam nga rak luma la bëgg xamal gis nga daf mom du mbokk du xare du jëkke du jabar sa dab bob mom tek ci suuf man de kaw ma fi ñëkke tek sama fi ba legi sax del sew teuf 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 dama tit man bay bëgg re dox mom tek ko ci souf tan lamb lenen awa peul bu rafet bima koy xam legui la ko wax numu bobu deful bobu nit njaay la legui si ma tollu nak dama am sama xale bu ndaw 2 ans 2 ans ni koy wax cierno xale bobu dama ko bëgg sama xol ndax daf ma bëgg lima gëna neex ci mom nak étudiant la université la nek xawma ci dara waye xam na ne cier mom nim koy waxe ni bëgg nga ko ba xam nga fu mu dëkk xam na nak seen kër ben yoon la ko mësa dem waye papam dama da waye lu nit graw gis nga ko responsable goor deug bo len ba am fitu doxane da ngay ñëmi recevoir sa keur dama ne la mom mi mo assumer wul ay responsabilité mo wara tok ci keur ndayam ak ci keur bayam ba goor fekk ko lu koy dal dalé keur ndayam ak keur bayam waye yo tank fu ne nga na fa bare bare xam nga ni ki man yo suñu tan ñun ñu doon def
man lu ne amna ko ci goor deug goor defal na ma ba jënd na télévision ñoo te lutax mu xam dara ci man jigen moy am fulla fayday bopam waye yow bo joge ci dof daan ci étudiant lu mu am dara lan la étudiant am dara lañ amul gis nga fimné ni dañuy profito ci occasion bu nu ñé nak la rot ba nga sedd wéj lek li nga am ba paré né fess do len sax gisati na seen xel dal gis nga dina dem seen kër xor rek ruqani ngeen wax yépp gis nga neeg bamuy tëdd sax na xam nan la mel waye nak de len soural na xol be ma ton cër dum ko bëgg la kuliri sin ki ma gis bo moy tu tapi buñu laal sax amuko ci tatu rumba lay tëdd di ca fana koy bo lambi len ci kon da ko kon feul bu la ta ta tan yalla dama ko abal rek duma ko dama mën xey suba mu nang ko motax dama ci téé mais yo def na ngay def nga bañ mais nak man awma problème way nit ñi mënuma ñu téé wax parce que ñom nénañ yeen peul su ngeen nekké xalé dañ leen di takkal sagar so démé ba nek mag dañuy fay un bonjour rek néla sa jabar mi ayo lo leen tontu ñu xalé ah ah ma ci ma leen su boba mo muñ mais en tout cas mom duma sey kenn ku dul gil zo merci gis nga wax joy muñ bobu nga wax lo rek moy garab bi te man mala ko aspirer inshallah dina la tek te yow sax mala takki ñu ngi lay aljina lañ jëf jam mo la indi d'habitude yow samedi matin nga daan ñew non jam rek seul matin dal ma chérie dama am chance bo xamanteni bi pratiquement ba école ubé ba tay amatuma occasion bo parce que en principe xam nga bon je dispense cours le vendredi soir bon le samedi matin je viens mais j'ai trouvé que ni gossi mo ron jël tay le soir dama am chance am classe bo vacante alors ma jël le matin dispenser les une cours. Bon, alors comme bon, j'ai la nostalgie. L'on fait, maintenant, je suis en train de me faire. Wanija, comme tu es en train de me faire, tu es en train de me faire? Je suis en train de me ça va très bien. Paye-le, paye-le, d'ici une minute, il est là. Non, non, non. Ouais, papa, tu es en train de me faire, c'est bon. Mais, hé, il y a un petit peu de temps. Il y a un petit peu de temps. Gej jangi fi ngene mo wax sedd non fi le climat est bon ici hein c'est très bon ici wa nemali di nemali na la nañ dem ci bir bok bo gisé ciuray bi mala defal yow gis nga wolti xalé ah non du dara ni samay mo rek ba mais nak non c'est pas pressé ah itam ma xam de Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Oui, jeune homme, qu'est-ce qu'il y a de venir ça, nous n'en qui quoi un, qui hein glace de nouveau. Ah, glace, glace. Glace. Bah mais, il y a une des petits gagnants déjà glace. Une déjà glace de pas. Une déjà glace quelque. Ah bon? Jago jago. Ya
Jeune homme. Pardon. Ah, mais... Sérieusement, je ne sais pas si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit man sunu keur ñaari congélateur nga fa way pa bi da ngay waru sun ay ciuk sax ñoo digg wani jey lan na ba pare wa ma nga ñew dama bëgg feexlu ba sa kanam ma ñew da nga bëgg feexlu mi day kan nga daan feexlu ba heure bi ane neeg ye tang ginaaw ba neeg ye tang kay man na mu kër ci feexlu ba sa kanam mo soga ñew tedd bayyi li ngay def baaxul ah ay mi jey yow li tax ciernu fimne bu wacce nek ci dekk bi fune mu dugg ka genn ah cela xamo ci la ah la ba def way yow war nga xamne ciernu du doxan kat mi jey ay ka fi tudde lo nga infro wala duma dem ka fi tudda ka fa waxe ndoxan ndi yeb xamna ko duma def mag la xale bu jigen bi nga fi gis kero mu ñew fi di la ciernu lolo la tax di def yi mais yi da woko def mo banap xale bu jigen infro wala duma dem la xew dama ne gune jigen ni ku ñew ñu ñew ku ñewul ñu ñew lolu mom xam nga ko lol dong lay xam nga ne tierno yoy sax nekul ci bopam jangam la tal ni jay xam na le koku taxul mané dara taxul man dal fiour dem ba tang ma ngi fiourlu baye mom ma fiourlu waw kay kon man ma ngi ci bir teud na den waw kay delor bunte bi rek waw kay koku tierna waw man la ko ah ya nga soga ñew waw ma nga soga ñew waw tej bunte bi de ga nat man duma mëna tudon pour bu rafet tour bobu baxna bu ko changer pourquoi nga changer tout tour bobu amul tour bu ko dakh hmm
légui jogal ñu dem légui buñu démé suba nga dem teudi légui bo teudi bu suba nga ñëwaat man dina dem ci mom gis nga cette fois ci ma démé ci mom dina waxtaan ak papam dina waxtaan ak nday bo fever dootu ko def doko changer auto tour bitim doko changer d'accord légui nga dem suba ma dem ma joxat pa encore benen xaaliss encore amul ben problème suba bu ñëw ñu andé man ak yow jox xaaliss ko mu dem comme que day rek nga bëgg am ben problème mom la bëgg ma jël ma dal ko xaaliss encore ay kay jël ay da nga dem suba rek ñu dem ak na ñëw ko mom fat ko wa mom mom do tout seul wa do tout seul ah bon suba bu ñëw bu do tout seul day C'était un enfant gâté. Amou dara lu moromam yi am té amou ko. Auto bu rafet la yor. Compte bancaire Vestel ak Caris. Amul yéré bu moromam di solté solo ko. Nepp ni goor yu mel rek mom moko jikko mel. Né li ñu wax yékk bu mu yag rek mu pétuwé dof. Ñi nañ dañ ko liggéey. Ñi ñi def doon drogue. Bu fini tollu kenn mënu la wax lan mo ko am kenn du kenn Salam alaykoum wa rahmatoullahi wa barakatuh ça va Ça va bien. Ana Diallo mu ci bir. Diallo. Yakara mo ci ginaaw. Ah bon. Ça va naka sen machine dembi la? Way dem kay ma dugal ñaari. Ah bon. Mais boy tay nga japp sa yow. Ça va. C'est extraordinaire. Mais sun ñamur bi ma nga legi? Boy gis nga de. La paye boy 2 rat pot. Way wu ma dara mais sun tubu wex bi. Wex xol boy nga ko defé pass. Eh sama gaay ngom. Ara boy. Ah boy nou dawé. Way nice. Ba yeen ci lapp yi. Way gis nga dé. Bi yeen ngeen mo woro len fekk ngeen to digéré nan boy bi tay li yeen li ngeen nek ci lapp yi. Mais boy, yitim aussi ci la nak boy.
et puis dama len ñakamtu won sa gis dem lo len jël ko boy umi hein ci wax ak mom gis nga boy liñ jël ko umu dal c'est pas la façon ñu la koy wax gis nga boy nak ñu jup kër ga à 500 mètres mu melni pa bi ñu la doon xé dañu salam alaykum mu ni beurep nit ñi maalikum salam sa way won dafa ci bari glace lay jël wala dama sax liw Et puis, il y a un grand. Il y a un grand. Damay alba pour entrer n'est pas mais pas di sambar suñu ko gën di dakk na yoy mais dama rouss dama arab tout ma tit mais pas au kilo mu graay mais boy amalal affaire glace ge pay boy len te jeufale boy da yeen xamu len note il faut ma gatalé dama ra jaay na ko ba mais boy la gis na mo mel sey dama len ni inviter yob len ke ñum jé suba mo yob len ke ñum ndal wala nan lañu doxane boy nos la gum la e boy dundu len motax xam la ni ni doxal mais dem fa da ci yeen rek ha tay di di tay la le propose ha len ben heure mo lay arranger dara e boy di nga bax ni yow pour dem ma c'est bon pour non on veut boy leg do dem ci bax na graw ta mais boy non c'est ça mais boy ala léger bu sew la ci fay def rek boy ken nga laaj bi da ko ngono fi rek ayen ci pour noël ni wala kalpe jilo sa way mu ci boy yang pare na lider boy dama tire nga ma de pe ba gañu yeug men da ñu yeega wa men nak eh daf leen nak yeen da ngeen ko uppal na boy boy li ma tayel fa la ndugni dakal ah boy day doxal du ni di ngay def nak day may deglu parce que jamu lu ni jëm suma keur jabala lu ni may boy nak fa ngeen dal ñu doxal da ngay def nak ci ni de ba mu présenter leen boy da ngeen gis lu ba salam alaykum yeb je boy do bugu ñan xam luma lay waxul ko c'est pas la fi ngay agalé ñu ajina ñu bëgg du question dakh rek dakhuma len mais mo nga mais duma soxlu sama bop yag na jam la quoi ma dañu yer mais dama nan ngalen boy ñu ma dañu yag ma dama ngalen Boy da def nga lamb rek ah boy gni def ah boy ko ngon len expliquer rek yeegi ni kala bay ni ngeen sal ñoom bu gisi ngeen mel man ci amu fi gën problème comme nak sen jabaré ni comme ci bu bu len dara jëne ko ñam ma len dégg taxam len fa ci moy jallu na na jallu na na bu ne rek jallu ça va bien ci ki nang way rapatia rapatia ramo tu bi dafa mel ci mo ko dak et puis gis ngeu ya ngi lak sa way fi rek quoi dedd lak la ko lak mo mo tay man ñu am fen ma tax ko sa waxuma ah da xam la moma gëna la moma gëna impression li ma doon wax ya dama gis bi bi ñew ci kër bi mais mère bi bien façon bien bi mu bien hein ak ni mu ñu accueillir mais boy man dama saxlu ce boy man la ma tay ci ma rombe mère dama rus c'est par rapport papa et maman dañ ko exi mu dak ko xamul ndir mi lan la yene yo na ba sen problème glace ba jam ya ko ni pa bi na non la mel mais nak lepp ci ñoom mam parce que nek jigen té rawul nga am le am fay da fa de gis na fi suñu ko dama len won dama fi am ay droit fi suñu dik sama papa kan sax xolam di ngeen tok buñu gën ci suñu sama yaay du ko sampa suma amé gan kenn ko dañ may bayyi ma géré sama ay gan ba mu ñu manéxé fa da sama mais lool moy la
Jigen kene mo ko fi mo ngi la sambako. Eh, ñu mu xujut jallan ni ci biti ayo sa yu bon ni papa ni ma lañu fe yo suma fa na wax le ale fulkan stagus yo dal li dal mu ci liguey ha xam nga na sa dom baye nek ci ess xalaatu ñu li je ya ñak jom nga may xol sa kanam gu ñewé ni li ñuy fexé xamna ko ya ngi dégg ma yow suma digënté yow tublu wuma la mi tungom la bataay wiiru wo koñ bu koñ ha ni jay waxal na jéng ci bi di ñu dégg kon bok nenem waaw ni li ñuy def yëp xamna ko ndax dama sé jaar du xam ngañ ci mësa ciub la sama ni jay mo day wa dëg fa wacc ndekete limu doon wax yépp dara amu ci bi nga man dama sa rus ni ñu wax naan papa yi li la lu zéro waxo lool man ci may tagga mère bekk papi dawu ko fenn ndekete gaay ñu zéro mais gaay ñew ay waru bi do fi la ñu amu problème mais waxo ñu won li su baax xam nga graw la graw xam nga lan la légui ñu ñëpp yam ñun ñëpp massa légui boy bu dugg ci yoy non non mënu ñu yam duñu yam dafa na ben kër nday asi ay tam koy wut ci yow ci gaay la parce que dafa bi mënu ko tegalé boy parce que bon fo mo sefi nek comme ça mu conseiller mo boy hein mo ray na ba bay dem sax man boy non boy kay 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 légui Eh,
Mais wourna yalla sama xel mo ci toujours mais na dina blamer kenn ko xamni dafa def fuite de responsabilité té il ne fallait pas mon papa bien que juro ko papa jitlé la way aussi dom nawlé la aussi parce que bamuy mel na nga xamé ni kuko gis bëgg ko néxon na lool kon bu démé ba lool légui li arrivé ko dafa wara jël ses responsabilités mais mom jëlul responsabilité dafa def fuite de responsabilité baye ko muy trainer de gauche à droite té li ma gis ci mbéd bi bu continuer dañ koy gëna rangati parce que xalé dañ koy gëna doflo man nak manque de moyens bobu rek moma metti mais buma amone ay moyens dina ko yobbu fan ñu interné ko wala ñu yobbu ko mbaw mais pa bi lu mu def def ko ci yoon nga bal ma dé sa papa jidel mais nak il est irresponsable parce que dafa def fuite de responsabilité mata li nga wax amul ax ya nek sa deug ndax man mi nek mom ci keul du wax ak gilzo lepp lu muy def gilzo na salam alaykum djok lu gilzo la mu nek tegal diko arsel diko yox melni gilzo du nit topata baka dara jatulé ci ay waam la dan guy lu mu bëgg soba ngon di gilzo mu ngay def tay li yalla tek ko mu daw bayiko man mi dimbali gilzo sax daf may méré man lolu xam fan la ko tek te mom mo wara taxaw jappalé ñu dimbali ñu mais defal lolu wayna ko mom defuko man lolu setuma ko topato gilzo ñu bu ko nday ak bay lu ko metti metti ma bu ken jogul man dina jog lepp lu ma ci man so bëggon def man dina ko ci def amul ñi def da ngay ñew dem sa fek won bu ngone dina ñew waxtaan ak mère bi ak pa bi parce que bu fekkone pa bi sax amul moyen ñu mëna wax mais yalla nakal nako amna ko man na dina waxtan ak mom suma kent lay carte pour ñu mën ko jël yobbu ko internet fi ne dal bu ko def ben nakar dina jël engagement bi dina ñew waxtan ak ñom limu wara waxtan d'accord legui da ngay dem keur ga até don bu ngone dina fa jaar ñu ko raa ko ñu ko ci
Malen ma ngi lay baye wa da ko bo demé rek nga gëna gor gorlu quoi comme ni ngi koy def rek nga gëna ouf sey rek ni ngi waxtaan ak mère mu la ko waxé ni du dara pak mom lu mu ñew rek ñu daasat du baña décourager aussi quoi d'accord ok hein ok dina fa ñew d'accord merci allez merci Venez chez moi ce soir. Sinon, c'est une relation filée en point. Mais boy, c'est très normal. Mais boy, ben affaire là. Fintol, yow kess ya ci amagul chance, amagul fi ben boy. Ñu ñëpp capot. Bo dof dof ba ñak ko nak, di nga tak parce que fédia nga ñëw dé. Mais boy, yow xam nga né nday amu ben problème. Mais ce qui est sûr comme moi, amna ben copine mu sœuram bu mu fa fekkon. Woon na ma xalé bo moko influencer. Mais cher, je suis entièrement d'accord avec elle. Ndax boy, bo dé genn xam nit. C'est normal mo xam fi nga dekk man kay lima ci jaxalen rek la muy sa papa mom kessa mom ci jaxala alors oumu diallo oumu damé nga def yaangi nos ça va naka fay ki ci ton ami cherno mam oumu ça va bien nga def naka fay ça va enfo ça va bien même naka fay ça va bien diallo ni xol lo nga xol di re ma diallo ki ñu yëm ci sen plan suma rek gis nga kër té dama rus am papa ma ci wax won rek ñom kéro gis nañ ko dama rus ba nga xamanté ni mais na pawé dako na mais boy gis na ko fiir ba tay dañu wax sa papa mais papa ki moko doublé eh jall nga fa sam papa ko wala doon yaw guddi ga nak wa dédé ay dina ciiriya ngi mën ko mané tok di dal na xam Aduna.
Xawma kañ lay changer. Xawma ko. Mais walna changer naka parce que djig habitude bobu djexna. Kala ñu tutal ma sëriñ. Mais est-ce que mo sëriñ mën nako japp? Ay rawanam dafa for dé. Glace mo dama koy bañ bi pa ma ci xaju mu dañ. Way la ko ci wara xaju nak boy. Xana ngeen ñaan na ma ñu est-ce que sëriñ bi na mëna japp sa papa? Sa papa ay rawanam dafa fi dé. Boy xali bi mom ki na. Duga. Mëna contane na ci. Alnala. Kasse ba kan yeling paré na li. Wa gañu koy paré. Wa mais ñu bayila xamna. Wa d'accord. May tali añ dafa naaj. Xamna suñu añ mom baye ko bu waxtu wuñ fay ñew. Inshallah dina len xaar. OK, dem na ci. OK. À la prochaine. Sérel nak. Way way. Lu affaire bobu rek mo jax sa pap. Qu'est-ce mom ci jax? Mu nek ni xam nga bu leg lu mu wara def. Mais c'est qui est-ce? Je vais trouver une solution. Ah oui, il faut essayer de trouver un. Oui, oui, c'est ça. Xana ko setan télé nak ba télé jeex. Nga wara jog teudi nak. Ah. Ari Thierno. Ah, Thierno ñoo bol dé. Ndax lampe cour baangi tak. Ah. Wa bayil ma togo sax. Ah. Koku Thierno. Koku la. Ari so ñu. dom ngeen mais tam nawle ngeen te dembu defna lo xamanteni bi gëna luma ma ngi len ci balwaq dañu wax ni nak wéxna dom di way tax mu bañ ko te dama bëgg ngeen xamni yene sama fierté yene lay titéro te nak dom bu jigen bu la ko yalla denké fo mo toll rek yaangi dina yaakar ci mom bañu mako len sessé dé ndax suma ko bañé bu yaggé ñom ñi ñoy sété ji
té seenu séti man na ca am luma nakari ba ñum ko fi ñew xam nga luma bañ samba sura bal su bon fi ñew xalé goor yi nga xamanteni fonku ñu seen bop tak ay jaar nopaki ay jun yu beute ki ay jagal yu xotte ko jigen de reebal maam xol ni seen ba jigen beutem bi daf koy tek ci fu reey waye n'importe ki ngeen and ak mom n'importe ki diko mu dugg ci keur gi ça je ne suis pas d'accord li dong motax may top ci indi ciow ko wax mais du len ni li ngeen wax deug la te yeen seen papa li ngeen wax deug la dafa bëgg ngeen am fulla am fayda ndax bu du bu reey nday ak baye fulla fayda borom yeen yeena wara am fulla am fayda am personnalité seen bop lim leen di bañal yeen ko wara ñëk bañal seen bop di wut ñu bax nak ñu am personnalité lim leen xelal mom bu ngeen ci jaare lu bon du leen ci fekk ndax man duma teggi kaddom ben yoon asiri di rek la ndax man seen teranga ëlëk moy sama teranga te yeen la bi la titiro han ni ngeen bay xel baax lim leen wax han mo ngeen dekk delu ci bir xale bi de dom duma don man mi sa nday bama ci tollo goor musuma yeb way japp sa tank bi fune nga buruj fa xarit bu nek nga ndik fi ne mat yaay ki sama xarit la fune nga dugg fune nga genn ba andi sa bop musiba bi bo joge fi nak na nga fexé ba bu ko sa papa yeb fofu rek nak layam na xamna bu ko yegge mom samay bagage mom duma kay buu genn keur gi da xam nga ne nday mi dafa deugar bop ba nga xamne bopam bi njur toñu ko té lima ci nakari nak tankam bi daf ko def ni bargalu mabo tank yu tuddu tali sante godorom di sol dal dakaru fune nga nefa li bu la dal won ma am gatcha man waxuma la dara sax waye kim ko jënde ko dako jarul xalé yi ñak fayda yi nga xamne amuñu sax luñu jënde sax tangal wëndelo ak taxawalu moy seen mecc bo len gisé ñuy saf ay agresseur xawma ak nu ko nak lañ kay waxe non la dé billahi gune gi ya gennu xet doma don man mi sa nday ja bama ci tollo goor ma suma yeb waye baxna rek mi ngay wax dem lama la dajé mum ci buntu keur gi mu laaj ma lan mo def ni sama tanki ma won ko sama loxo yi wax ko deug ay man fuma jëm nak li fuma kay waxé gis nga ki du fay ay ndax te yow dalay woor né pa bi bu ko yégué mom ay yu du ko bayyi non mu sét kuy bëgg ay mo la raw woor na ma né dina dem ba keur ñam tierno mom ngay wax fekk leen fa waye yow légui noy def ak tierno nak na leen fa fekk ñu bayyi keur gi bayyi sama dom na leen fa fekk su man lé dem ma fekk fa yaay tierno wax ak mom jigen lamay jigen mom mi na téé tankam bi buñu waxé mu ne xol de xujju de ma xol ma té sama tank de ndax jotewuma cier dara papay cier la jotel su fekké munutuma dem sen kër cier munutuma fekk suñu bir kër gi ma fekk ko université ndax mom la bëgg jogal gennal sa yéré ci biti man do ray sa bop rayalé ma jogal bu yabo jogal nga nek jank mbéd di taxawalu nak ci bédd yi fu la neex na nga dem du lol nga bëgg liberté égalité jogal te genn say bagage ci biti tay ji duma yendok yow fi ci kër gi wala dina ñu atté tay Nice. Ça va faire. Oui, ça va. Ça va. Et toi? Mais boy, qu'est-ce qu'il y a? Non, d'abord, ça va n'aller de quoi? Allons devenir. Ça va n'aller de ça. Non, boy, quoi? Le voir du nom de mes là. Ah, mais tout d'abord, boy. Quand on a oublié. Mais qui est-ce? Qu'est-ce qu'il y a? Non. Boy, c'est vrai, on vient de faire ça. Boy, monsieur, mon père, il est à mon mail, mais quoi? Oui, mais tu dis non? C'est que d'abord, nous, on met quoi? Non, boy, lan mo la metti? Waxal, graawul, antu nu. Ne boy dem, waxal na la boy bi day fenn yalla. Waaw. Ndey dafa ñu galle boy. Ne du mu russ boy. Ay boy, comment waxal lan la? Ñu koy xolal eh, waxal way boy tamit. Ka nga ñu lan la? Ne boy, xam nga na pa bi daf ko dakh. Wa daf ko dakh rek. Dakh comme ça ni. Dakh rek mu
motax nga tess ni ko mi boy bu done ngeen boy do len rouss mais c'est gagne ñoo cessé le sa fop dakh ko waxtuma lolu mu daw et puis daanu boy te ce qui est sir boy wonna am fracture boy ah non dede dafa daanu comme ça mon gañu na mais wonna blessé est ce que mon fracture grave hein mais leroy dafa ko boy ko ñu bëgg vraiment ñen demal ñu ko sétal mako quoi comme ça mu xamné ma len yebal quoi non da nga nan ñu dem fa da nga nan ñu dem fa da ko ñu dem fa deug la meñu andale mo gën c'est que boy yo mu ñu mel anday mais mënu mako gis ni ci bëtt max mom to gox mom ni mënu tum du mu rouss quoi ba fa nang jall defal nang boy gis nga affaire ak nu mën démé buy ma il faut ñu dem parce que li passé mo gëna metti mais boy lan la te boy lima ne xamal len la de gatché gu gatt mo gën bu guddu de xamal wala yeugal nañ dem no grawul bi amul problème amul problème nañ dem daw no grawul ñu dem nañ dem mala ko ñu dem ñu ko rek li wax Eh, tiens, nous faut jëm. Eh, ba ñoo ci rek la jëm. Ma ngi yek añ de. Ba ñoo legi. ñan ñoo ne ci biir kër xalé ya nek ci biir xalé ya ne ci biir kër baax wa magat pend jaay wa man kër gi xana kaña dem fi dé tayego ko kaña wa ah fi da kaña deñu déwu pind jaay dér kay kër gi xéñ li muy xéñ baaxul ne won lay xéñ wa jommi wo ah man day limay ragal sax mu xex ak ñom ci biir neeg bi di teño jog dem xol ba xam ah man day dem han mo dew ma man ah xale yi kat ay woyu lañ may nurool ah bu dew woy tam ñeñu ñoo def dara ci biir kër gi luma dal rek gune gi do moma ka tek luma dal moma ka tek deugar bop bu bay bëgga de wa yalla dang koy yar way bayiko ci luko neex gis nga garap dang koy jubanti ci toy toy ba way bo xara ba mëna leng day ni mëna lo to ko ta jubanti na bay beug de man ke jor la dan def ndekete yedd yetane dori ah li fi mi fi li fi xagn doyna wax ndax mën na wax ni ñom ñaar dañuy dogu dug ci buntu te yoon da xot te le nen ak safar su ban neex na ci yep lu ci ginnaw li du dara du dara aha yeen kay yene xaw gimin bu ka kenn du raxas do talu lo sangu say dal do di xataw ne bon lay niru nekati yo yene don xagn ne bon sama kat ay pap mané mané ciar lo te jël talox buma niyu la wax mané ciar mané ciaga nga war wax yeen kay ciaga yeen ay ciaga kefe waw ma yow xam nga ni kene ngay rété xalé ya te ma ju gog dem ba duñ ko soto ci bir gañ ko di duñ ko soto ndax amuñu bobu fit waye man kay limay ragal sa jëkke di toy xalé goor yi ñeen sama ñet mané dama jommi luma dar rek ndaye mako tek gune gi dom dafa deugar bop da nga yer sa dom bamu yoru nek ci sa bir keur mu dem genn ci biti di am ay andando ñu muy andal ñoo ñoo duggal ci xel mi lu bon ku bëgg jabar da nga yenn say wayjur ñu may la jabar waye kan du def bu goor ñi xeyal liggey rek ngeen dugg keur jamm sa bit te papa na wara dakk doomu jamm yo ñi romb bu ndu keur yi bari ñoo ba fi nga leen dakk mo leen taxat won keur yi ñu romb yi aduna am fula fay mané tam non la am fula fay ay sa biti dog leen eh sa biti rombe len ma ci tepit ñu jola jola sama doom jëm du xol yi doyna demal ay ja ngeen dugg ci kërri jàmbu sa nak yor yor tepit la wax e buma xol la tepit ñu di yolo solo ci nak tak ci ndolori ha li nga ma doon xon naan ba xalé ni ci kër ñi nga xane ay fene kesso ñu nekk ci dëkk bi da ngay warok nangam ak sambata ñaj a part ci autorité sama kër bu fi ñu mel ni duggati takki xamuma ay nan kat lañu xamul kenn ki nga xamni bu yaangi basin mu ngi soti ndox yow nak yow yow da nga ma yab yow waye buma bis mo jissate nga duggal fi ni da dina la def lo bon
xalé goor yi nga xamné amuñu fonte amuñu plan loolu to boy bu bayyi xeyé ligéy ñu yoppor duggu ci kër yi ndax nekk ciaga nga bëgg leen top ni rek han lima am yam ci lima am mangala ci xotel di ci xotel sa yaay lima am da nga ci yam na xalé goor yi ku leen top yo papa xala xamone ki étudiant la ba lay tija étudiant yi ñinga sen sen lise ba di étudier sen sen jang ndax mu gëna ba ki nak moy étudiant yi nga xali ci ciaga la la nekk mom ciaga lay étudier fu ñu nekk waaw dama bëgg nga yam sama loxo raw a parti wo sulu nak buma la ko waxe sa yaay nak mom dana xam mak mom la wala dit xara rek Ndey ki ndey bobu benen ndey yow ki ya ko may jaba bu mu nan man ndey sama ya taxawal yow mom ndey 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 ndey
Kuko fasé baara sewdi kuko moy diallo fadiga ni mo ko tay do bayima ki gawal dama yori crise cardiaque eh buma présenter dama yori crise cardiaque deug ko yaay ki done fay ci demb glace xol nga ko ba ki nan ma ni o da la yoré gis nga buma fay ci glace dama bëggono done glace and ak mom xale bi nim may def asib sax duko def ci yéré bari sama wax lu bari ndax man xam nga li olof nan gatt sax yaaji duko wéccu njul mu toy deug la ki la xara ba mu ñew na tartu ma indil lako wax ju bari sax dama ko ma ngeen ki sama dom la ay day data deug la du ko tiere gëna ciofé waaw waaw duñu sax ben wa dama ne nak dama bëgg ngeen def ci seen bop yu ndox seen papa kat lim leen conseiller deug la neena ma wara baram jaara yu bon yek baram pantalon yu xoteeku yi ak samba sura bari si taxawal soxla wu leen te nak yeen tamit war ngeen am capacité ci seen bop am deet ma ngi ñew nak dem ci tour ba gudde na sax ah dem yep santé liñ la waxon nak
dama ko fental way yow noko waye de lay de la de mat de bu gudi ne barat ju talam xol ni ci nek bi sama ñom yaay ñepp ma xamni man daal ñepp ci era ma nek daal tek mané ko yaay bayel ma dem damay seeti demal yaay bayel ma dem damay seeti demal cer baax na aw lay lay la la sama nodant li la def sama nodant sama costume papa yek sama cravate papa yek lay sax Ah, nala boleh. Bon boleh, dula falé. Way ki soxla tu ko ndax tan lay jël nodante mom ko ko nara def bako rek. Lay jël sa tab yépp. Way yow man ngay xex. Lima ko nara wayal. Man way la ko nara wayal. Duma xam ne rabba ca masaf. Masaf ko. Yépp yi safanté la. Rabba ko sa. Eh way. Tay yi ni safan ko. Ko fekk le day dé. Tay do. Sa mboka fekk. Ba ga fekk. ñen baye pongo ma ba xam sax ci baye da nga baye trois carou xamna waay yow li ci fara ta fer rek la ba ma ngoy bare mo ni na la dum waay yow do mu gëna ñu bu na xam ma tay ñu bu fété jëf da ngay téla jëndu ko ma du na ñaw né tay mom ooy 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 yeen ma da nga rentré né xara ma nopp ko dama sonu ma ngi bëgg dé man dal peul bu rafet la dajal dofna ba jeex tak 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 lima ci metti nak ni moy bi costume mu sol man dama ti ak xale bi ni mu rafete wo wayo man lay def ba du dof dof ci drog bi dara dof lo ko lu du drog en plus de ça papa moy dugal drog bi aéroport hé man dama wara yu xore ñu wallu ci ma yow ku la nekk lolu ko taxa dof ki ma deg ñu ne wuji yaay moko liggey ba tax mu dof ni nga nan day yorgew nit ku baax day wax lu ko woor gis nga yow asu li nga wax lolo mo nek ka nga xamantene sa papa ngi yore aduna yu ci biir jeexalul dara ci aduna tay yaangi france suba yaangi italy gëna suba yaangi hein bu say bagage di ñew kenn duko contrôle ah waye te mom encore mom nu muy def ak ndey nak xale bi gëna jekk ci koñ man nak ci nek ni mom gor moy sans problème man xawma nan lay def ak ndey gis nga man bu dool man de nga may doxan dima may addu nak li ci biir nga yaral ma sama lepp bo defé dama lay bax dama la fay tek ne tege Je suis en forme. Je suis en forme. Je suis en forme. Je suis en forme.
ma chanté né ñing gilzo gilzo diallo na def ça va bien ça va bien merci fa nga dekk 22 angle 27 so fa ñew duma rer no do rer boné nday rek ñu indi la aw gogi sama laaj la ko dama ñew drao bi dañ na racc racc mom ci bamuy tanga parce que bima commencé ma la gissé ba légui dal aw ma vraiment xamatuma limay liggé xamatuma limay daw dal sama travail dafa yaax xamna ñak lu sama xol jek dal ci yow espalé ma avoir dal wax lako dal kon nak gëm na na xol day gissé dé parce que man tamit bi nga dawé la nek ku ndjol ki intéressé na trop non yaak dé ray tamit xamatuma luma don def dé billahi dagmay na billahi Allah je suis très content xamna na nouvelle mom sama ko xé sama copain bé mom vraiment il sera ravi té sama jour entraînement yépp mën na wax ni tay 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 mom ma lag na la gëna neex sama ciow nak yépp dem na xamna pour finaliser la discussion mom dañu japp fenn rek un lieu vraiment bu select rek ko tax waxtan carrément dal xam Olof Ndjay néna bala nga xam sa way nga ñëw ba kërëm li ma lay bala ko mëna gëm xaaral ba nga ñëw dina ko jëf dina ko wax na gis ah lolou dañ neex na dem mom c'est sama je suis très content lolou rek la mëna def ñu xamna bu ñëk sa ba sa kër la dañu gëna tok mo wax la carrément nak amul ben problème do am ben problème wala ko ko neex na ba nopi ci yow rek ci am ba ko xamne ki dépense keur gi du 1er jusqu'au 31 moko dan géré ken fekk ko ci ken jappalé ko nek xaritu ñepp ñepp bëgg ko way Olof Ndjay néna so amé la tané quoi dafa mu dal ma ñi xawna dé boy yo ko boy né boy waxuma lool mais ñuy dafa gali ci fédi dakhnu ko ndey dakhnu ko je te charno aussi tapam dakhnu ndey ne boy comment va faire nuñu def leg boy ni petit dal c'est pas la fin du monde même bu geli amul réveillon mom bo amé sa té am sa lé am say gato sasu fi doyna boy wa nga tega mais est-ce qu'il y a un khalis yow man ma ngi touti moy lima pour profit joxot ah oui oui mais xam nga nice ah mu japp ci galam def tayen lé jeexna tak day na sa mais cher ah boy yow nak ñata yow yow yaangi monin monin la ah boy ñu ni gan c'est boy xam ngeen taw bi dafa bari ay mous mous boy yow mous la mous boy mous lan mais mous la la wax mous xamna mous mais mous lan té fi mous xam nga bo jappé gën gi dag ko mais ñoo ba lay nek boy ye boy way ko am xaran la lu nit man la tem te lo lañ ci xamu ñom ma daga neppul lek nani way bon kay gay ben ngay